asalaamaaleykum wa rahmatullaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bon sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Khadim di ñaanal suñuy waajur suñu borom guddal seen fan ak bépp waajur bu nekk ci bi Sénégal rek di ñaan Sénégal jàmm Sénégal jàmm Sénégal jàmm. donc tey nag ñu ñëw ci benn vidéo boo xam ni temps yëpp mooy lëmbe Sénégal mooy tax gars yi di coow te nag maa ngi ñaan les Sénégalais yi nga xam ne ñooy xool vidéo bi s'il vous plaît xool leen vidéo bi jusqu'à la fin. te ngeen abonné te bës cloche de notification bi te ngeen joxe seen commentaire waaw parce que day tax ñu gën a am volonté à chaque fois di gëstu. tey nag mu ñëw ci benn vidéo boo xam ni temps yëpp mooy def buzz ci réseaux sociaux yi ku nekk ñëpp a ngi wax tous les Sénégalais ku nekk di ci intervenir par rapport ak vidéo bi nga xam ni moom la dernière fois rek mu benn concert bu Wally doon def à la Médina avec le bar de mur bu nu def utilisé comme décor ci benn bâtiment. bu ko defaatoon suba. bàyyi turam dalaat ci kawam. waxu la dara ànd sàmm jikkoy nga nekk sàmm jikko mais moom il n'a rien fait micro la indi way ah loolu mooy drapeau góor jigéen nañ ko bàyyi ngir yaa wala sooli mu dund nañ ko bàyyi kenn du ko gis ci góor gi ku ko gis man la faatu. waaw mel nag xam naa nag moom xam naa xolam moo jug waaye na xam ne rek doomu jàmbur boobu ni mu amee yaay am baay noonu la ñëpp amee yaay am baay képp kuy dund am nga ndey am nga baay. donc na xam ni rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi wax rek dañuy wax pour conserver les valeurs ak sunuy cosaan loolu donc moo tax nit ñi di wax. donc pour dire ni que Wally Seck c'est un frère boo xam ni sénégalais yi ñëpp ko bëgg bu génnee musique bu génnee cassette gars yi jënd ko bu tëggee soirée day fees dell donc sénégalais yi bañ ñu ko à l'unanimité kenn amul màqaama ñëpp bëggandoo la mënu nekk waaye nag gis naa ni man ñiy wax ci moom ñëpp nekkuñu ay noonam non parce que ku ci nekk da ngay wax pour l'intérêt général parce que Sénégal moo ñor jeunesse sénégalaise moo ñor donc coow li ngay dégg nii yëpp ku ci nekk boo dégloo kàddoom da ngay xam ni ñii waxewuñu seen bakkan dañuy wax te yàlla tax. ndax ñëpp xam na ni suñu papa Thione Seck yàlla ko yàlla xare àjjana yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te ñëpp duñu fàtte ay woyam ndax démb defoon na fi ay jaloor yu am solo nekk nitu dëgg nitu fulla nitu fayda te kenn du ko yàpp. li ma gënoon neexoon ci moom mooy nit dëgg nit koo xam ni dëggu ñeme dëgg nag li gën a jafe Sénégal actuellement nii donc noonu la suñu Papa Thione Seck meloon Papa Thione boobu nag moom mooy bàyyi ki nga xam ni moom moo waral coow li yëpp muy Wally Seck jeune bi nga xam ni tey coow li bëri na coow li bëri na li naan coow jigul bant sax waxuma la ak nit donc en tant que frère donc en tant que sénégalais en tant que africain. mu nekk une fierté donc ci milieu musical bi ñafe laay fam ndax ñëpp dégg nañ fi mu jaar donc fanaan na ci mbedd fanaan na ci nangam ak ndangam jaar na fu mu jaar galéré na xam nga loolu yëpp mu am loo xam ni jaar na fa ba tey maanaam li mu nekk nii képp kuy jeune yéene nga ko ndax vraiment bu tëggee mu fees bu génnee lu bees ñëpp koy déglu boo duggee ci taxi yi marché yi foo mënti dem moom ngay déglu moom lay déglu kenn bañu la. Sénégalais yi kenn bañu la Sénégalais yi bëgg nañ la te bëgg nañ sa musique foo woote day fees xam nga donc boo génnee ñëpp a koy déglu moo tax c'est important ngay bàyyi la nouvelle génération la génération bi nga xam ne mooy ñëw à l'avenir parce que am na nooy doxalee rek gars yi lay roy am na ñu ko jiitu ci musique di ay baayam Youssou Ndour Baaba Maal Ismaël Lo Omar Pène ba ci papaam bi nga xam ne wàcc bëgg dem rek yàlla ko yàlla yërëm muy Thione Seck def nañ musique ba jógee fi kenn mësul dégg ci ñoom comme tey coow li nu bëri ci Wally Seck ba ci Aliou Mender ba ci Fallou Dieng ba ci ñoom Abdou Guité Seck génération bees bi ak ñoom ñëpp kenn mësul dégg ci ñoom ñuy wax ci ñoom loo xam ne lu safaanoo la tey nag en tant que jeune damay wax donc pour rek confirmer ni ñaari baat ñi ma déglu ñëpp ndax boobu léegi maa ngi nekk ci YouTube bi di xool yenn vidéo yi ak yenn réaction yi mais ñaar la jàpp ñaar pour wax ni ko rek ñaar yooyu boo jàppee ñaari vidéo yooyu rek mën nga corriger sa bopp muy Abdou Karim Gueye xurum xaq nit dëgg. ñu xam ne bu ñuy wax yàlla moo tax ñuy wax ñu xam ne bu ñuy wax xeexuñu kenn soxlawuñu kenn xam ne lu ñu yéene suñu bopp billaahi wallaahi moom la ñu yéene yow moom la ñu yéene yéen ñëpp mais ci kaw nag ñu bokk nekk ci liy sàmm valeur Sénégal yi képp kuy dooleel góor jigéen wala nga koy promouvoir dañuy jàkkaarloog yow kon ñu ngi xaar lépp lu ñu aajowoo lépp lu ngeen pare lu ngeen kon ni ma ko waxee rek lu ngeen bax ci xeex ko lu leen jaarale ñu jaral nañ ko lu ñu raw ak kilifa
fois n'est pas coutume mais à chaque fois tu es cité ci yenn yii nii da nga war a moytu man li ma koy wax toujours c'est des conseils parce que bu dee 4 ans wala 3 ans magee naa ko et c'est quelqu'un vraiment mais pétri de talent et de carrière Wally machallah tabax fakal la man ci li ma jàpp ci li ma xam ci musique fii ba 15 ans mën na nekk le number 1 de la musique sénégalaise il n'a qu'à trouver un bon encadrement jéem a nekk un professionnel Wally ça lui manque du professionnalisme wax ji mooy loolu moo tax yu bëri ngeen ko ciy dégg Wally dafa war a focus ci carrière musicale am Wally waruñ ko dafa na xam ni aujourd'hui il draine du monde Wally na xam ni aujourd'hui il est une référence Wally na bàyyi xelam ci loolu yëpp war a nekk une modèle nekk une proposition nekk benn royukaay mais ça me fait mal à chaque fois ñu koy dégg ci yenn yi na xoolaat boppam ñaari vidéo yooyu rek boo ko dégloo rek di nga mën a redresser wu quoi donc pour rek joxe un conseil en tant que jeune en tant que frère en tant que maanaam jeune sénégalais comme yow su ma sañoon ginnaaw ba ma dégloo sa vidéo bi damay wax en parabole c'est-à-dire ñu tënk depuis 2016 wala fin 2015 laa gëj a génn wax ci lu mel nii wala wax maa ngi def silence radio rek mais trop c'est trop aussi dafa mujj metti et c'est fatigant ngir yàlla war suuli maa ngi ñaan à ce que ñu xam ni doomu jullit laa dama am njaboot te à partir d'aujourd'hui permettre tuma quiconque ak ku mën a doon ak foo mën a nekk ngay wax ci man sama der bi lu ci teg lu ñaaw. gis nga Wally Baye Fall ngay woote da ngay woote ni Baye Fall nga te loo ngay incarné donc man du ma jugé doomu adama ndax yàlla ku nekk sa bopp doy na la ku nekk sa bopp doy na la man sama bopp moom doy mais en tant que jeune Baye Fall nga koy incarné donc doon taalibe Sëñ Tuubaa donc jàppal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën fuuf te dañ doon wax ci moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga yaakaar moo la gën fuuf gën say maam gën samay maam man mii te dañ doon wax ci moom te ba mu jugee ci mission ba am ndam dane jéggal naa ñëpp surtout nasaraan si nga xam ni def nañ ko lu ne te li mu daj doo ko daj nga ne kon sonn nga bu dee neer xam nga ku la conseillé loolu mais su ma sonné nga def ni nga doon def te nga moytu nag te nga moytu c'est très important parce que li naan ku ñëpp tufli nga tooy te ku ñuy ji nitu guddi ngay soccoo yoonu liir coow du la wàcc mukk déglu naa nag sa parents yi Mapenda Seck ndeysaan ku mën a woy ku ma yàgg a bigal nag ndeysaan woy bu neex mënoon woy loolu nag kenn mus ko dégg ci média Assane Ndiaye ñëpp a xam yaru teem ak neutralité am kenn mus ko dégg ci média wax na ko sax Ousmane Seck yar gi nekk ci moom kenn musu ko dégg ci média kon li naan li yëngu lu ko yëngal moo ko ëpp doole kon direct moo yëngu moo tax ñëpp ñu wax te c'est normal mais nag fokk nga jàppale leen ñoom da nga leen di jàppale li nga leen jàppale mooy liñ lay jiin sénégalais yëpp di ko wax à l'unanimité ñëpp di wax même kàddu bi nga fexe ba bu lu ci déggati ndax am na way bu am solo bay wax. góor jigéen ñi di ko def wax ba ci début de juillet seul njaaxum yi ngay def yëpp yaa ngi koy def ci tànn ci waxtu yi alors ba noppi nga ni da nga ko def te kenn du ko wax loolu mu tege fan lii t-shirt bii yaa ko sol ci sa concert bi nga ko solee ba noppi góor jigéen yu Sénégal ñoo la ñëpp njëkk a ndokkeel ni le Sénégal célèbre le Pride 2019 à sa manière lors de la victoire à la CAN 2019 contre l'Ouganda. Tous les moyens sont bons pour se faire entendre. lii góor jigéen yu Sénégal ñoo ko bind ci seen Twitter. alors góor jigéen yi nekk stop homophobia officiel gis nga ñoom dañ wax ni félicitations à toute la communauté LGBT+ sénégalaise et à l'artiste Wally Seck pour son engagement et son courage en dépit des injures et menaces qu'il continue de recevoir pour avoir arboré un t-shirt arc-en-ciel en soutien. Nous sommes à vos côtés, vous pourrez toujours compter sur nous. nga ne ku ñuy séntu ci gaalu xaj ku ñuy séntu ci gaalu Why
tax ñiy wax ñëpp man xool naa vidéo yu bëri ay mag di xool naa leen. tu respectes pas les Sénégalais joxoo ñu cër benn yoon en plus dawoo benn yoon coow parce que barki Demba Ndiaye sa ñaari fecckat def nañ ci sa kaw seen lu nu weng ba tey ñu ngi prison tey beneen waxi LGBT judd na ci sa tur comme d'habitude. ay West Show xool naa leen. ñu nekk benn dëkk boo xam ni drapeau bi vert jaune rouge la woon am étoile bu vert si digg bi si jaune bi du dëgg ay nit ñëw cuub drapeau boobu noonu def ko drapeau LGBT sénégalais yi ni mut di toog ñu leen di jox ay preuve di leen wan ñi nga xam ni ñu ngi liggéey ak yenn association yi wala ñi nga xam dañuy sàkku ndimbal góor jigéen yi pour seeni affaire di dox mooy maanaam seen intérêt personnel la liy yàq Sénégal seen yoon nekku si liy pervertir jeunes yi seen yoon nekku si ñi nga xam ne dañ leen di toppandoo seen yoon nekku ci l'essentiel seen i poche na duuf mu xottil ma yére olof bu weex tàll trésor bu weex ne ma ñëwal sama premier grand théâtre ma ñëw premier grand théâtre mu jox ma xaalis bari ne ma su ma la waaye ñëwal may xam ne kooko baax kooku mën a sagal nit dala sagal waaw léegi nag loolu man awma droit lu tarbi ko ma tarbi ko ba mu yóbbooro yaa ngi def nit ñi lu baax fekk nga ay néew doole di leen dimbali fekk ay laago di leen dimbali fekk ñoo xam ni dañu tumuraank nga dimbali leen loolu sa diggante ak suñu borom la yàlla mooy àtte kenn mënu àtte doomu aadama yàlla nag moom moo xam te moom rek mooy àtte te lu waay def sa bopp. itam àddina ji itam ma ngay dem dëddu na ma ngay dem dëddu na te daw mënu koo jot te daw mënu koo jot mu gën a wuti mu gën laa dëddu loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu ma ngay fàttali bu baax a baax de maa ngi koy fàttali bu baax a baax de sama bopp laa njëkkee te sama bopp laa njëkkee lu waay def sa bopp muy lu baax ak lu bon sa bopp donc léegi nag man su ma sañoon en tant que sénégalais en tant que jeune ñu bokk génération man naw la loolu nag si sa am fulla am fayda su ma sañoon lépp luy yoon nga jël ko teg ko ci suuf ay plainte ak yooyu xam nga ku la conseil waaye c'est pas du conseil bu baax sérieusement lenn rek nga mën a def ngir mucc liñ lay jiin nga ñu bañ la ci gisati. ku mu neex nag yàqu waaye yàgg yàlla yàgg sa bisu sukuraat yàgg sa bisu bàmmeel yàgg ñuy dem di bar sàq ba bés bañ ci bëgg noo lay ndax nag comme na lu waay ndax na nekk mën na caa nekk. mbirum sac bi Sénégal ñëpp fi leen fekk vidéo yi mi ngi YouTube bi ku dugg ba léegi mu ngi fa du dañ mukk ba ngay xotti sac bi Sénégal yi fàttewuñ ko ba ngay sol t-shirt LGBT yi t-shirt couleur arc-en-ciel bi mi ngi ci YouTube bi ba ngay sol t-shirt perforé bi à Grand Dakar kenn fàttewu ko donc coow li naan wax jiwul sax bant waxuma la nit te ndaw nga da nga nekk ci yoon donc kon man je me dis que nit ki am na fooy toll nekk un responsable nit ñu bëri nekk sa ginnaaw da ngay xool say doxalin da ngay xool ni ngay doxee di naan borom njaboot du gaaw a xuloo te fi mu toll nii yaa nekk au sommet de la musique sénégalaise yaa nekk ci kaw ku ko waxul da ngaa soxor yàlla na yàlla guddal sa fan te nga sut say sa waajur jooju ay fan loolu lay ñaanal te lépp looy yóotu rek ki sa liggéey bi donc yàlla na toll ko mu yokk looloo Sénégalais yëpp yéene mais bàyyil xel ci li Sénégalais yi di wax Sénégalais yi kenn bañu la donc boo génnee ñëpp a koy déglu moo tax c'est important ngay bàyyi la nouvelle génération la génération bi nga xam ne mooy ñëw à l'avenir parce que am na nooy doxalee rek gars yi lay roy dañu topp ci yow boo xoolee ba xool loo sol gars yi sol ko noo doxalee gars yi doxalee ko loo def gars yi def ko mais kon est-ce qu'on amoo un rôle à jouer ci sàmm jikko yi mais nag dégg naa sa vidéo dégg naa waat bi acharnement bi bëri na ngir yàlla war suul yi man Wally Ballago Seck su fekkee mës naa jël alalu ñooñu ngeen di tudd wala la bi formation wala ku mu mën a doon maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla atteeg ñi ma koy waxal ci barki Seydina Muhammad baalu ma leen ko tey baalu ma leen ko ëllëg su fekkee nag mës naa ko def wala dama koo doon yàlla na ma yàlla weer ci nu mu gën a gaawee ci barki yonent bi. waaye nag yàlla mi ngi seetaan ubbi ay bëtam di xool te kenn mënu ko nax yàlla suñu borom kenn mënu ko nax lu waay def sa bopp tey boo xëyoon tey amatoo dara yoratoo dara nga xam ni nit ñee baadoo la. kon nag neen nit ñi nañu ragal yàlla te ut bu rafet rek soppal bu la neex waaye dala woon ne bés di ngeen tàggoo. xàmmeel ràññee donc nit ku baax nga kenn xamee wala coow sérieusement man c'est la première fois ma dégg nga coow
te dégg na sa jëw tamit donc mais tamit bàyyil xel sénégalais yi léeg-léeg dafa may naqari ñu lay tudd ñuy tudd dara di la ci boole sérieusement ndax sa yaay ku baax la quoi ki ne Diouf kenn mosu ko xam ci dara sa baay tamit ainsi de suite nit ku baax la te tamit fu baax nga bokk nit ñi nag ku am barke du wax dëgg man joxoo ma lekk joxoo ma naan xaaruma ci yow dara te yaakaaruma ci yow dara yàlla laa yaakaar yonent bi Sëñ Tuubaa ak sama ñaan waajur mais corrige-toi nga xool nga jàngat ñi lay clash te bañ ko jëlee mauvais côté mauvais sens alal ju ñuy njëkkantu nii di ko wuti am na ñu la ko ëppale woon fopp am na ñu ko doon nekk artiste international gënoon na siiw fopp ñu la ëppoon doole fopp te tey kenn nekkatu fi ñoom ñëpp a ngi ci suuf yàlla mi la may nag baat bu neex bi tax saay ba wooyee neex nit ñi tey bu ko neexoon rocc ko bu ko neexoon dootoo woyati te bu nga xam nit ñi nag bu nga xam nit ñi baadoo la bu boobaa nga xam ne nit ñi ñooy baadoo la dal lay wan ginnaaw ñun ñëpp yal na yàlla yokk sa mën-mën gën a neexal sa baat te yokk sa doole man lu lay ñaanal waaye nag bàyyi xel Sénégalais yi parce que man su ma waxee am naa njaboot samay doom a ngi fi te boo ëllëgee ñoo fi des te référence nga ci ñoom donc Wally Sénégalais nga te fierté nga kon li ñu nit ñuy wax nii nañ yaakaar ne lay clash wala da lay sànni xeer wala da la signe ñi lay wax loolu yëpp bugguñu la waxuñu la dëgg kenn siñu la gars yi dañuy wax parce que sénégalais la te olof la ñuy làkk ñu français làkk ñu anglais làkk ñu allemand olof la ñuy làkk c'est des sénégalais comme yow kon c'est très important nga bàyyi xel ci ñoom jërë ngeen jëf kon ngeen partager vidéo bi te joxe seen commentaire like bés cloche de notification bi nga xam ne chaque vidéo bu ñu dugalee rek donc ngeen mën a jot suñu vidéo Kocc Barma TV donc maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Sénégal jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm Sénégal sëñ Sidi Mokhtar mu ne woon Sénégal bi jàmm rek moo fi am tey ak ëllëg ku fi ndara andi ay dina këpp sa kaw te baat boobu dama ko jàpp te ba muy wax mooy Sëñ Tuubaa c'est très important jërë ngeen jëf